Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande te di am mbégte saa su nekk ci yàlla mi ñu may dund ci yàlla mi ñu may doole ak kàttan ci yàlla tamit mi ñu may ñu mën a wax ci li nga xamante moom mooy kàddoom. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant kenn ku nekk seen ci tur Yeesu Kirist sunu borom te di sant yàlla bu wér ci dund gi ñu may ak mbëggeelam ci ñun kenn ku nekk si ñun muy mbëggeel gi nga xamante ni mënuñu koo xam fii ñu nekk ci kaw suuf, muy mbëggeel gi nga xamante ni mënuñu koo dajal, muy mbëggeel gi nga xamante ni mënuñoo xam lépp, mënut a nekk fii ci kaw suuf. waaye benn bis dinañu xam mbëggeel googu mat sëkk, dinañu teew fa kanamam ngir màggal ko, ngir sant ko ci mbir yu yéeme yi nga xamante ni moom lay def suñu dund. ndaxte yàlla dafay ku gore, mbëggeel gi mu amoon ci ñun démb du soppeeku, du nit bay soppeeku, waaye ni mu la bëggewoon noonu la mel ba tey, mbëggeel googu la am ci yow. moo waral mbokk yi ñu war a góorgóorlu comme ni ko ndaw li Paul waxee Timote, góorgóorlu ba teew fa kanam yàlla, ndaxte yàlla mi ñuy xaar ñu ñëpp. waaye mbëggeelam war naa tax saa su nekk ñu gën a góorgóorlu xam li nga xamante ni moom la suñu borom Yeesu Kirist fay ca bant ba ngir ñun. ndax mbëggeel dafay ànd ak joxe, mbëggeel dafay ànd ak li nga xamante ni mooy nangoo saraxe, nangoo ñàkk, ndax ñun loolu lañu yàlla defal. kon mbokk yi li ñu dese ci suñu njàngale ci mbëggeel bariwul, kon des na beneen njàngale rek ngir ñu tëj te jeexal li nga xamante mooy xët wiñ ubbi jëmale ko ci mbëggeel. tey dinañu jàng ñaareel bataaxal ci Thessalonique saar 3 ay 5. déglu bu baax ndaw li Paul li mu wax. mu ne na borom bi gindi seeni xol ci mbëggeelu yàlla ak muñu Kirist. mu ne na borom bi gindi seeni xol ci mbëggeelu yàlla ak muñu Kirist. loolu ndaw li Paul tàggatoo laata muy jeexal ngir ñaax ko jàng boobu. mu ne leen na borom bi gindi seen xol, na nekk ki nga xamante moo ñuy gindi, na nekk ki nga xamante ni moo ñuy jubbanti, na nekk ki nga xamante ni moo ñuy jiite ci lépp. ndaxte mbokk yi xam nga ne doomu aadama li ko sonal mooy xolam. moo tax suñu xol ci lu bari moo ñu ci jiite, ci ñu bari moo ñu ci gindi ci suñu xalaati bopp wala suñu pexe bopp wala suñu jëf bopp. moo tax duñu noppi mukk di juyoo ak li nga xamante moom mooy dëggu yàlla wala coobare yàlla, gannaaw bu ñu bàyyi suñu xol mu ñuy gindi wala di ñu jiite moom ci boppam. waaye li ko ndaw li Paul waxee am na solo. kon borom bi Yeesu Kirist moo war a gindi suñu xol, noonu suñu xol dina tegu te it dina def lépp li nga xamante moom mooy coobare borom bi. te it du war ñoo bàyyi mukk suñu xol mu jiite ñu, ndax bu dul loolu dina jàdd te dina def mbir yi nga xamante ni soobu suñu borom. waaye nañu ñaan borom bi saa su nekk mën ñoo jiite, mën a jiite suñu xol ci bëgg-bëggam waaye du ñun li ñu bëgg, ci coobareem waaye du ñun suñu coobare bopp, ci teg ñu ci li nga xamante ni noonu la bëgg ñu dundee ko ci mbëggeelu yàlla ak muñu Kirist. noonu mu jiite ñu ci mbëggeelu yàlla saa su nekk, suñu xol fees ci lu njëkk ak mbëggeelu yàlla, waaye tamit suñu xol mën a ànd ak bépp pàcc yi nga xamante ni dafay wax ci mbëggeel. te ndaw li Paul firi ko ci li nga xamante moom mooy Galaat saar 4 ay 22. kon mbokk yi am na solo nañu góorgóorlu ci mbëggeel yàlla googu, fees ko suñu xol. te it mbëggeel yàlla buñ ko feesee daf ñuy jiite saa su nekk, dañuy jiite ci mbir yi nga xamante yaakaar nañu sax mënut a nekk, waaye daf ñuy doolee saa su nekk ngir mbir yooyu mën a nekk. mu ne ci mbëggeel yàlla ak muñu Kirist, ndaxte mbëggeel dafay ànd ak muñ. ñaar yooyu dafay mbir yi nga xamante mënuñoo tàqale ko. soo bëggee nit da nga koy muñal, soo bëggee nit da nga koy taaxeerlu, soo bëggee nit da ngay am li nga xamante moom mooy mbaaxaay gu jóge ca jëm ci moom. ndaxte yàlla daf ñoo muñal. bu ñu yàlla muñalutoo ñu ñëpp ba tey faagaagal nañu te it faat nañu ci suñu ñaawteef ak suñu bàkkaar. ndaxte amul kenn ki nga xamante ni dafay ku mat sëkk wala mu ne musuta def bàkkaar.
waaye muñuk yàlla moo waral mu muñal ñu ba àpp bi nga xamante moom la digge woon ngir yónnee doomam Yeesu Kirist tey jii. kon bu fekkoon ne yàlla ci boppam duñu muñal kon amul benn doomu aadama tey jii buy nekk ci kaw suuf ji dund, kon ñun ñëpp génn nañ àddina. waaye yàlla jërëjëf ndaxte dafay ku bëri yërmande di ñu muñal saa su nekk. kon yàlla mi ngi lay ñaax ci loolu tamit nga mën a taxaw ci mbëggeelu Kirist ak di muñ saa su nekk, muñal sa mbokk ak muñal képp ki nga xamante ni maanaam yelloo na ko. kon na la yàlla barkeel sama ñaan. jërëjëf ba beneen yoon, di la jox dig daje.